loolu dañ xam ñun ay jullit lañ ay xoli sell lañ yore. ñoo ngi tafante di akolaat di baalante ak mbokk yi gis ngeen loolu ñaari jinne yi defara ko foofu ñaari jinne yi gis ngeen ko El Capito Sétané ak Ahmed mbokk yi. Alors, chers internautes, chers téléspectateurs, nous venons de vivre un moment incroyable dans le cabinet médical de Thierno Sow, le Maréchal, the King of all the Kings, donc le bourreau des dames. On est en présence d'une demoiselle qui s'appelle Farsao, possédée par un djinn qui s'appelle donc El Capito Sétané. Vous avez vu, si vous avez suivi le scénario depuis le début, vous avez compris plein de choses parce que le djinn a eu à révéler plein de choses ici sur le papa de la demoiselle, sur sa maman et sur sa grand-mère et sur même donc les habitants, le voisinage au niveau donc, de leur localité à Morala. Donc plein de choses. Nous avons vu le Khalid général des djinns, lui donc l'a obligé donc à parler. Le djinn a expliqué plein de choses et El Capito Sétané a dit qu'il était prêt à sortir. Donc puisqu'il était un musulman et qu'il s'est reconverti au christianisme, donc le Khalif général l'a reconverti encore à l'islam, donc pour qu'il puisse être pardonné. Et maintenant il va procéder tout simplement à donc la fin de la séance de guérison qui consiste à faire sortir le djinn une bonne fois pour toutes donc du corps de cette demoiselle qui s'appelle Farsao, le djinn qui est prêt donc à rester ici avec le Khalif général des djinns, le Maréchal, et vraiment à travailler pour lui. Donc le Khalif général qui vient de révéler qu'il ne s'appellera plus El Capito Sétané, qu'il va lui donner donc un autre nom bien sûr, puisqu'il s'est reconverti en islam. Alors il a été reconverti du moins par le Khalif général des djinns. So dear ladies and gents, dear followers of TMS TV, we're having an unbelievable moment right now in the house of Thierno, so the king of all the kings. I every time say the king of all the kings because we have many kings, but he is the king of all the kings. He is the Maréchal, the High General of the jinns. He is also the king of the witches. And then we're having El Capito Sétané. The other days you saw her, in a video with her mother. Just they came to be seen by the Maréchal Thierno. And what they did, the Maréchal told them to bring money so as to make the sacrifices. So that's why they came today. And then we have the mother, the father, and the grandmother coming with her and trying to do their best, to heal her once for all. So the Marabu will be healing her, and then we see then that El Capito Sétané has just, told many things here, has revealed many things about the father of the girl, about the mother of the girl, and about also the grandmother, and about even the neighborhood in Moreland. You see then how jinns are revealing things and how jinns can know secrets. So then the Khalif General just has converted this very jinn, El Capito Sétané, whose name was El Capito Sétané, to Islam, because this jinn, was Muslim, but he did himself converted himself in Christianism so as to be able to fight the jinns that were making hard the life of this very lady. So now that's why the Khalif General made him again in Islam, and then he will be giving him another name. He will no longer be known as El Capito Sétané, but he will be having another name. Then the Khalif General will do that, and then we will make him out of the body of this very lady, of this very young lady who's 17 years old, and then this very lady will be living nicely and happily. So I will let the floor to Thierno, the king of the king, the Khalif General of the jinn. He will then deal with his healing session, give a name to this very jinn, and then try to make him out of the body of this very lady, and then this very lady will be living nicely and fine and be happy in life. So keep on following us on TMS TV. That's what is happening here in this very house. Something incredible, something unbelievable every time. We're living it in Thierno house, the king of the king. The television which is showing every time what is here. mbokk yi gis ngeen jinne bi tuubal naa ko bés ne ci tey ndeysaan dugg na ci lislaam dante jullit la woon waaye dafa defoon boppam yéefar pour mun a xeex pour mun a bon mun a xeex ngir dimbali xale yi léegi nag tuubal nañ ko dugal nañ ko ci lislaam macha allah dama koy jox tur mu daal di nekk suma taalibe nekk fii ci kër gi fii toog fii di ma liggéeyal bu ma amee mission ma yónni ko
suma taalibe bu nekkee bitim réew bu amee jafe-jafe ma yónni ko suma taalibe aussi bu fi nekkee bu amee problème ma yónni ko mu bàyyi xale bi dèjà moom kon ilaa yow mi diini man lay nekkal kon nag gis ngeen affaire jinne dafa doy waar tey boo génnee jinne ci nit nga yor ko tey day nekk ak yow tey boo gisee sëriñ yu bëri ñenn ñi dañuy def ay ruqon affaire yooyu coxataan jinne bi ne génn naa fekk génnul man damay jàpp jinne bi tuubal ko ba pare téye ko mu nekk ak man laay fa ndax moo maanaam sama ngiru dund jinne bi day nekk ak man su ma fi jógee su ma njabooti ñëw continuer su ma taalibe yi baax yi nga xamante ne dañ maa gëm ba pare fekk du ñu ay défaillant ñooñu ma compal leen waaw mais du ñëpp la ñuy compal parce que lii xam-xam bii nii moo ëpp milliard xam nga ay temps dama daan wax ne man bëgguma xaalis ñu ne kii dof la maanaam du waxu nit lan mooy xaalis xam-xam mooy xaalis tey dama ne man bëgguma woon xaalis ay jamono dama naa man soxlawuma dara man li ma bëgg mooy xam-xam ndekete suñu borom moo ngi rof ci man xam-xam waaye app bi moo jotagul dem naa fi Guinée Mali Burkina Togo Bénin Gambie Guinée Bissau Guinée Conakry Nigéria dem naa dëkk yu bari yéeg naa montagne daj naa lu ne macha allah dem naa fu ne dem naa dëkk yi nga xamante ne mënoon nañ ma rey ma dee dem naa dëkk yi nga xamante ne def nañ ma ay pièces pour faat ma ci seen dex yi ci seen yoon yi amul lu ñu ma deful mais yàlla moo ma dimbali mu ne Thierno Moule dana dimbali askan bi dina fa yàgg man pexe bu ne def nañ ko pour rey ma bâtiment daanu na sama kaw te man deewuma boo koy gis ngeen lekk naa pasoon deewuma kon na xam nga ne loolu suñu borom la suñu borom dafa namoon lii ci man moo tax nag nit ki buñ la bëggee rey te yàlla reyu la doo dee mbokk yi bëri naa ay jaar-jaar bëri nañ maanaam xuus nañ ci xaaxaan yi dëgg nañ ci xaaxaan yi amul lu ñu deful amul lu ñu gisul fexeel nañu lu ne nag pexe bu ne fexeel nañu ko waaye nag pexe bu jóg rek day laal suuf kon nag di sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suma ñaari waajur di sant suñu borom bu baax a baax macha allah kon nag jinne bi tuubal nañ ko léegi nag ma jox ko tur mu génn ci xale bu jigéen bi ñoom ñu mën a am jàmm ñu mën a jël ñii toog fee parce que ñi ñaa ngi kër gaa ngi fees del waaw macha allah léegi nag ban tur laa koy jox Ibrahima yi bëri nañ fi waaw ah mbokk yi mun naa Ibrahima nangam Ibrahima si amoo ko. waaw bëri na fii kay Ibrahima yi dañoo bëri man damay su ñu tudd Ibrahima dafa bëri war na ëpp 10 ñu lay tudd Ibrahima waaye nag tout le temps ba fi dem moo jaay Ibrahima Rakintaak Mule ah Ibrahima Rakintaak Mule waaw léegi ah pour ay ne la wax de. mais kii góor la mais yow baax na nag yi naan si ne yow ñaar yi seen nag yi naan si ñu de pour ay nit jigéen la mbokk yi maa ngi nekk dama sonn. waaw waaw mbokk yi gis ngeen macha allah mu tuddee ko Ibrahima ñuur bu ñaaga waaw Ibrahima ñuur bu ñaaga Mule d'accord xam nga yooyu samay parole la man waaw ñuur bu ñaaga man yooyu samay parole la ay kurtu karta yooyu samay affaire la samay parole la kon Ibrahima ñuur bu ñaaga Mule waaw mbokk yi tuddee naa ko ñuur gu ñaar ga parce que bu ma ne Ibrahima ñuur gu ñaar ga rek jinne bi day taxaw sama kanam bu ma ko ne ñuur gu ñaar ga rek mu ñuur gu ñaar ga mbokk yi kon nag Ibrahima ñuur gu ñaar ga mu ne mbokk yi mu jeex parce que nag damay jékki-jékki rek ne bisimilah rek jinne taxaw sama kanam parce que bisimilah tuddee naa ko jinne tur yàlla bu ma tudd rek jinne day ñëw présenté sama kanam ne ma bisimilah ma ne ko defal ma ne mu dem def kon nag Ibrahima ñuur gu ñaar ga mu ne mbokk yi kon nag Ibrahima ñuur gu ñaar ga bëgg nañ bés ni ki tey ñu génn ci xale bu jigéen bi nga bàyyi ko mu am jàmm mbokkam yi féex nga ñëw nekk sama taalibe di ma liggéeyal lu ma la tere nga bàyyi lu ma la digal nga def d'accord kon nag diine bi nangu na mbokk yi kon macha allah leer na kon nag léegi nag pare nga pour génn ah kon Ibrahima ñuur gu ñaar ga yaa tuddee na mu ne Ibrahima ñuur gu ñaar ga mu ne Ibrahima ñuur gu ñaar ga Ibrahima ñuur gu ñaar ga Ibrahima ñuur gu ñaar ga mu ne
Ibrahima ñurgu ñarga mu ne jina yaltu Ibrahima ñurgu ñarga Ibrahima ñurgu ñarga mu ne yaltu jina yaltu génnal ci xale bu jigéen bi mbokk yi gis ngeen jinne bi ñëwaat na mbokk bi dajale nañ li ñu am indi pour ñu génnee jinne bi waaw Ibrahima ñurgu ñarga Ibrahima ñurgu ñarga jina yaltu Ibrahima ñurgu ñarga Ibrahima ñurgu ñarga Ibrahima ñurgu ñarga jina yaltu génnal ci xale bu jigéen bi jina mbokk yi gis ngeen papa ma ngi toog yaayam a ngi toog maama ma ngi toog defe naa ne nag ñett ñi duñ fi mën a toog di complot papa ngi toog yaay maam kon nag defe naa ne lu ne fànn kenn du ko jeex Ibrahima ñurgu ñarga yàlla jinna Ibrahima ñurgu ñarga Ibrahima ñurgu ñarga Ibrahima ñurgu ñarga jinna yàttu Ibrahima ñurgu ñarga Ibrahima ñurgu ñarga jinna mbokk yi dina baa ngi génn gis ngeen xam ngeen ne kër xalif général da ngay gisee lii sëriñ buy jàkkaarloo diine ñu génnee diine sëriñ buy tuubal ay diine loolu amul fenn foo ko gis xamal ne copier la montage la waaw foo ko gis loolu fi xamal ne copier la dil la ñurgu ñarga dina yàttoo ñurgu ñarga Ibrahima ñurgu ñarga Ibrahima ngi tàggu jëm ko day gaaw da ngay gaaw ñurgu ñarga ngi tàggu famille bi yéen lay tàggu ne yéen tam def leen ko nii Ibrahima ñurgu ñarga dina Ibrahima ñurgu ñarga Julia. Lama jaaxal na mun nga xam day julli waaye tamit def setul tey. waaw mais yi fi jigéen ñi nee na fu mu nekk nii xamul fu mu nekk pour l'instant boo ko julliti gis ngeen ko mbokk yi gis ngeen ko bàyyi leen ko mu sedd mu kii tuuti mbokk yi kon gis ngeen mbirum jinne nee na dafa xiif démb ak tey yëpp lekkul nee na dafa xiif le king of the king le roi médecine traditionnelle du monde papa yi jinne yi bàyyi sëriñ si c'est moi waaw le king des king waaw moo tax maanaam the king of all the kings. waaye tous les rois le roi donc de tous les rois. boo koy gis ngeen. ngeen gis lu doy waar macha allah donc xale général bi génn ci kàttanam ci mënanam moom ñeneen ñu ko yàlla may génne na jinne bi li nga xam ne moom la tuubal jox ko tur Ibrahima ñëw bi ñaar ko nangu rek. Ibrahima ñëw bi ñaar ko mu ne. Ibrahima ñëw bi ñaar ko mu ne si ngeen bi mu génnee ci xale bu jigéen bi muy làkk kon di laajte yaayam ak papam ana sama yaay fan nga laa nekk jox ma ma jublu dama xiif. dama xiif démb ak tey lekkul démb ak tey lekkul jinne bi moo ko tere woon rek nekk lu doy waar. Alors chers internautes, chers téléspectateurs, vous venez de vivre une situation incroyable. Donc vous qui êtes en train de nous suivre sur la TNS TV, la télévision qui montre ce qui est caché, vous venez de voir encore la puissance du khalife général, le maréchal, donc le bourreau des dëmm. Vous voyez donc ces demoiselles qui étaient possédées par un djinn que le khalife a reconverti en islam. mi ngi koy def te waaw. nee na ma may ko sama téere dinaa la may benn téere. léegi après dinaa la jox dinaa ko jox sa papa dégg nga. waaw ndeysaan nee na ba xam maa moom téere yi dinaa la may. téere yi 100 kaamil laa jëndoon. n'est-ce pas 100 wala ci laytu xadra bee passé. 90 kaamil laa jëndoon. maye ko ba mu des quelques kaamil ma bàyyi ko fi en même temps ak ñi ma indil kaamil at yii ma teg ko fi xam nga man sama lépp alxuraan la. mbokk yi dégg ngeen nee na ma may ko kaamil dinaa ko may mu yóbbaale benn kaamil mbokk yi kon nag lu ne fàng kenn du ko jeex yow mii seetaan macha allah defe naa ne jommi nga gis nga xam nga ne Thierno yàlla moo ko may waaw nangu rek nag nangu rek ku nangul yaay sonn kii day dem rek danga koy gën a xeex rek muy tàkk man dañu may xeex rek may tàkk macha allah dañu may xeex rek may tàkk maanaam dañu gën a ëpp taal bi ah nee na man maay kan dégg nga wolof dégg nga wolof. wolof bi kay li ma jàkkaar kii déggul wolof.
ah moom dégg nga wolof waaw loo wax kii dafa judduwaat waxal wolof kaal wolof fii fan la. fii mooy kër xalif général di the king of the king jinne way xam nga jinne kon man sama gént bi dëgg la. nga ne sama gént filmer bi dëgg la. loo gént ma gént jinne di ma jàpp ñuy xeex. ah waaw. waaye sonn ma. waaye sonno yow da nga am jinne man waaw damaa gént ma am jinne. ah da ngaa gént am jinne man dama doon jàng. da nga doon jàng lu tax nga bàyyi suba jàng damay jàng. lu tax nga bàyyi jàng suba damay jàng. lan ngay jàng. man classe CM. yaa ngi seen. ah ok loolu waxoon la leen waxoon su jógee si dañ ko bàyyee su ko génnee dañ ko doon nelaw yeewu parce que day mel ni ko judduwaat quoi. parce que waaw day mel ni xam nga moom moom day mel ba ngeen ko doon indi fii du moom jinne bi la woon moom du xam nu mu demee day judduwaat kenn mu ne wala jàpp génne sa jinne nga judduwaat nga nekkaat beneen nit bu bees tax xam nga ne kooku ay milliards sax fay ko ñu waxante dëgg ah yàlla def na fay ay milliards yi mbokk yi man lu ñu ma jox fay ñu ma yàlla ngay liggéeyal kay waaye waaw liggéeyaloo xaalis. man lu ñu ma bu doon tubaab bi heure bi maanaam dañu may tabaxal sato jox ma ay voiture jox ma ay sécurité waaye man xam nga Sénégal moom mooy loolu waaye ñun lu soobee yàlla ñun dañ koy defal suñu bopp kàttan suñu borom waaw ndax yàlla may nañu ko kii ko instant bi beesaat na tax kër Galla Thierno Moule loolu la waxoon. waxoon def sukk bàyyi day mel ni ku doon nelaw office di Galla Thierno Moule beesaat tax ñu ko jàppee dafa yàgg bi muy def CI. depuis mu def sëy ñaata at la loolu nee na juróom-ñaari waaw di ba muy def CI kon léegi ça fait lan 7 ans ci gannaaw. papa mooy wax noonu mbokk yi dafa nekk mais papaam sax gars yi dañ ko jàppale après yow fan yi kay toraxal nañu bàyyi du toraxal boo xam ne. ah ba mu juddoo ci ndeyam ba léegi mosu koo gis wax na ko sax nee na li ma dal fan yii. mosuma dal ba ma xam ne sama bopp ak yéen. ndeysaan gis ngeen ci day ñoo ko song attaqué ko manipuler ko pour xaalis mu war a indi fii mu fajooje ko feneen loolu rek. mbokk yi kon nag ndax man démb bi muy xëy wax naa su dee yow ama xaalis boo yóbbu jëlal si xaalis bi nga yóbbu mu ne moo ne am naa la mooy fajoo kon sama toppoon def tojal xaalis bi yóbbu kon nag moo ngi noonu mbokk yi ah ñu ne fam nga kenn du ko jeex wala xale bu jigéen baa ngi naan jéem ko nee na dafa ndeysaan naan xiif. dafa maan xiif gis ngeen xam ngeen ne ciyaaba bu mel nii yàlla rek moo mën a fay li may wallaay def moo la mën a fay wallaay dara sax yow mi koy liggéey sax xamoo ko. calculé nii wallaay bari moo lay fay it xamoo ci dara xaaral yàlla lay fay dem. ah yàlla de moo lay fay li mu la fay gaaw de. man fu ma dëkk yaa ngi sama biir kër sama biir clinique yow yaa ngi Dakar nekkoo seen kër de gisuma xale yi gisuma sama yaram. ñu laajte xale yëpp kenn fa. nee na mbokk yi léegi nag ku mel ni Thierno Moule bu la ñaanalee ba nga am jàmm ni da nga maa war a sant gërëm ma waroo tàngal sama xol boo tàngalee sama xol da ngay torox pour muy leer parce que du ma la sëbee dimbali la nga ngay tàngal sama xol da ngay torox loolu force la parce que alxuraanu karim warul. waaw zaari boo tàngalee sama xol da ngay torox da ngay alku xam nga alku wallaahi xam naa ko kay. waaw kay xam naa ko kay yàlla ah parce que parfois nga dimbali nit wallaahi. après mu nekk walaakaana nekk defee kooku nag day torox kooku du sëriñ moo ko mun a ñaanal du papa moo ko mun a ñaanal du waajuram day alku torox wallaahi wallaahi wallaahi. waaw mbokk yi si nekk xale bu jigéen bi nekkaat na mort vivant maintenant il est vivant avant il est comme mort maintenant il est vivant c'est vrai avant parce que il ne connaît rien il ne connaît rien macha allah xamu ci dara. waaw xamul dara ci lu mu def. defe naa ne nag Sénégalais nag gis ngeen xam nga man jógewuma ak maanaam maa ngi dund di def am na ñi nga xamante ne dañoo dee ñu leen di waxal waaye man wax dëgg yàlla li may def ñu ñaan ci teg seen bët wallaahi ñoom ci teg seen bopp te ku ci ñoom ci teg seen ah soxor ba pare. waaw dara sonn na ci àdduna. waaw waaw waaye ku ne teg na si bëtu. waaw waaw wallaahi. diw def na lii diw moo fi def lii
te ñun dañuy dégg rek waaye gisuñu mais Thierno mu nekkee ñoo ngi gis muy tubal ay jinne ñoo ngi gis muy jàpp ay jinne di faj ay nit di def ay cran defe naa ne kay lu ne fàng kenn du ko jeex moo tax man damaa xam sama bopp bu baax a baax dama xam ki ma doon xam li ma yàlla jox man dama xam suma bopp bu baax xam ki ma doon xam li ma yàlla jox fonk sama bopp waaw dama fonk suma bopp fonk doomu aadama yi tamit dama respecté suma bopp bu baax respecté nit ñi waaw mbokk yi kon nag moo ngi noonu gis nga bindu waat na xale baa ngi am jàmm moo ngi ak famille am nee na musuma gis te ñëw na fi ñetti yoon du woon moom jinne bi la woon yow musuma ma gis nee na xamuma dëgg la xamuma heure bu fi ñëwee du moom boobu jinneen bi la gis ngeen heure yu mu fi ñëw yëpp du moom maanaam kii bi la ñuy gis habillage bi jëmm nit ki waaye carcasse bi la ñuy gis waaye tey la ma gis tey la ma xam kon yoon yu mu fi doon ñëw yëpp du moom jinne bi moo doon ñëw indil ko mu lekk devant caméra bi ñëpp gis xam na ne lii kër Thierno Moule rek la amee waaw lekkoo suñu kanam nit kaa ngi comme ne wax naa xiif foofu ada xiif nee na dafa xiif ndeysaan waaw dama la lekk jox ko mu ne dama nga lekk docteur kay sa faral ma téere bi kay bu la nee ma may fukki téere yow kay amul problème indi ma téere ma may ko mais o kër ma ɗo jooyi mi hokkatama ceerno Moulay Sow ala ceerno Moulay am na maram xanaa taalibe ma may ko taalibe taalibe doomi nag am na jabar waaw man sama jabar rek laa waaw mbokk yi moo ngi si sama kaamel bi de macha allah kaamel alquran man lii laa gëm alquran karim lii mooy lépp macha allah mbokk yi nañu gëm alquran nañu bëgg alquran nañu respecté alquran jox naa ko addiye yonent bi salaay salaam macha allah ndaa alquran karim mbokk yi xale bu jigéen bu baax la xale bëgg na alquran xoolal xam nga ne kii bu baax la mbokk yi gis ngeen ko ah te jinne bi nee na mu day jàng alquran day julli day yëpp gis nga jinne ñu baax ñi lañ soxla mbokk yi gis nga ko tey kooku mooy Mouhamed gis ngeen mbokk yi ndeysaan macha allah moo ngi jooy xaaral moo ngi jooy fii yàlla xam na yëpp gis nga yàlla xol lay kii ndeysaan Allah na andi foofu fotaani tuut faamaani mbeɗa foti tuut walla fotaani tuut tuuti mbeɗa anndi tuuti so tuutde nde tuutde a nanaani jinne o ko haali ɗo ko eyi mbeɗa anndi ɗum takadi mbiɗama wadde campagne kadi anndi ni kene koko faaɗi wallahi mbiɗama yurma wallahi mbiɗama yurma hen ɗum muusi ndeysaan moo ngi tiim kaamelu alxuraan bi mbokk yi gis ngeen lu ne fàng kenn du ko jeex waaw yéen a ngi gis bu baax a baax ñun deewuñu ñu ñuy waxal dañuy jëf ñu ngi gis li ñuy def ñu ñaa ngi ci teg seen bët ah waaw na xaar ñu terminé ak kii papam dafa bëgg ñu consulter mais amul problème ndeysaan xale baa ngi ubbi kaamel gi moo ngi ubbi kaamel alxuraan bi mbokk yi gis ngeen ko macha allah gis ngeen ko macha allah indi nañ ko boole parfum indi ñu may ko benn parfum ndeysaan ndax xam nga alxuraan dafa war a am nag ay parfum xoolal ko foofu parfum bu neex mu yóbbaale ko buy jàng alxuraan rek def ci néeg bi comme ni ma koy defee man chaque minute damay cuut ci miir bi rek néeg bi di gill indil ko boobu macha allah indil macha allah ñu boole ko ci ak moom moo ñaan kaamil bi macha allah xale bu jullite la génne leen jinneem instant bi jinne baa ngi fii ak man léegi nag dafa ne nañ ko may kaamil léegi nag ma boole ko ci parfum bu neex bii man maa ko jënd di ko war a def sama néeg ma yëkkati bii may ko man parfum yu neex yi rek laa bëgg macha allah ah doo xon na daal ndeysaan nee na fii la yemoo ndeysaan nee na fàtte na yëpp ku jinnawoo mais à partir de aujourd'hui à partir de hande incha allahu hakkille ma artat normal
wax na ma fu mu tolloon bés ni ki tey sa xel day ñëwaat di nga ànd ak sago parce que xam nga jinne moo ëpp nit doole bu duggee nit ki maanaam instant boobu noonu nit ki day nekk genn wàllu nit doo nekk jinne parce que saa su ne day dugg sa xel di manipuler mbokk yi ndeysaan gis ngeen xale bu jigéen bi ku bëgg alxuraan la ku fonk alxuraan la sax xale bi da koy gént mbokk yi gis ngeen alxuraanul karim Muhammad mooy wax noonu waaye ñoo ngi ñëw ci Muhammad asamaan si sax da koy gént muy bind ay alxuraan ndeysaan jël alxuraan tax na ko ci dënam mbokk yi defe naa ne papa moo toog ni maamam yaayam defe naa ne jeex na waaw kon nag sant yàlla bu baax ñu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi olo day laaj ci ndax Aminata sama jarbaat bu jigéen bi mu nekkal kër gi andi o moom lay laaj ndax moom la ma ne ko du moom andi ko wattani nee na xam jombi na te dèjà sànq ñoom jine ñoom xuloo mais instant bi nit kii moo nekk fii kon nag leer na yàlla def jàmm yàlla def jàmm ci Sénégal yàlla def jàmm ci adduna bi yàlla def jàmm ci TMS TV yàlla def jàmm ci kër Thierno Moule képp ku fi ñëw ki nga xamante ne sa aajo du faju yàlla boo gis kër gi képp ku sa aajo du faju nag foo jaar yàlla la yàlla indi comme ni ñu koy waxee waaw mbokk yi képp nag ku ñëw pour yàq yàlla na nga torox képp ku may yàqal yàlla na nga torox sama kanam ba may gis sa kanam képp ku ma nar a toroxal wala di ma nar a yàqal yàlla na nga jàkkaarloo ak man torox te loolu day am kon nag moom noonu mbokk yi baax nañ trop waaye tamit ñu bëgg pour yàq waaw papa ma ngi noonu papa mooy wax ak moom noonu papa doom parce que day nelaw nee na dafa doon gént moom wax na ko sax avant mu koy génne man su ma ko génnee de dama mel ni koy génn waaw noonu la day laajte parce que du woon moom yéen li ngeen ñëw fii yëpp jinne ngeen àndaloon waaw mais nag sant suñu borom ba yàlla may nañu ñun jinne yi ñu maîtriser jinne yi yàlla na la yàlla fay yàlla rek moo la mën a fay waaye yëpp doomu aadama léegi nag bismillah mbokk yi kon nag yaram daw na ndeysaan xale bu jigéen bi gis nga ko boo xoolee ku sedd la dafa teey sedd bokkul ak sànq El Capito bokkul ak moom waaw lii leer na waaw mooy instant bi pare génne nañ jinne bi dañuy xool ñu koy may après ñu koy mën a aar mu sol ko yooyu mais mu pare pour l'instant na dem lekk gis nga ko mbokk yi gis nga ko macha allah maam jàng ko téye noonu maam jaa ngi téye ànd ak moom gis ngeen tàccu leen yéen ñi fi ci biti tàccu leen foofu tàccu leen bu baax waaw ndax nag bu nit defee lu kenn deful da ngeen koy war a tàccu waaw pour muy leer waaw léegi nag moom nga expliqué li nga jot a gis yëpp nga wax Chers internautes, chers téléspectateurs, merci de votre fidélité encore une fois sur la TMS TV, à la télévision qui montre ce qui est caché. Vous venez de vivre donc, comme je l'ai dit tantôt, une situation incroyable. Donc cette demoiselle qui s'appelle Fassou, qui est accompagnée de son papa, de sa maman et de sa grand-mère, donc vient vraiment d'être délivrée du mal, je dirais bien du mal, parce que c'était un esprit qui l'occupait, qui l'a possédé. Cet esprit a été finalement reconverti en islam par le Khalif général des djinns, le Maréchal, the king of all the kings, le bourreau des deux, et il lui a donné le nom de Ibrahim Moulé. Il l'a sorti du corps de la demoiselle. Donc cet esprit, cet djinn, devra rester ici, donc dans la maison du Khalif général des djinns, et devra travailler pour lui, devra être à ses services. Ce djinn, rappelez-vous, est âgé de 17 ans, mais il a été vraiment brave parce qu'il a eu à protéger la demoiselle maintes fois et il a révélé plein de choses
donc au niveau de leur localité à Morolan, où ils sont en train de vivre. Il a révélé donc que des filles de sa génération ont été aussi possédées par des djinns. Certainement, donc il y aura des personnes qui verront la vidéo et qui seront peut-être donc dans l'obligation de venir ici pour tout simplement se faire délivrer du mal, parce que le Khalife général des djinns, comme vous le savez, a toujours encore montré donc sa puissance, son pouvoir envers les djinns. Il vient encore de montrer ça. Il fait des séances de guérison, il filme en même temps parce qu'il est sûr de lui, il est sûr de ce qu'il fait. So ladies and gents, dear followers of TMS TV in English, I will just make a summary of this very story, because it is a very, unbelievable story. What we have just, seen here, we saw that, we had a kind of girl, whose name was Fasto, whose name is Fasto, I want to say, and she is 7 years old, and then this Fasto, is just accompanied by his father, her mother, and then her grandmother, and then that Fasto was just possessed by a jinn, whose name was El Capito Shaitan. El Capito Shaitan has been converted to Islam by the Maréchal, the king of the king, the king of all the kings, the king of the witches, and has given him the name of Ibrahim Nyurga Nyarga Mune. And then you see then what is happening. Ibrahim Nyurga Nyarga Mune has been taken out from the body of this very lady, and then you see that very lady Faso, who was just fond of Arholan, who was fond of the Quranic book, has just told to the Maréchal to offer her a book of Quranic. And then you see what was happening here. The Maréchal gave her a Quranic book and then a perfume, so as to urge her in what she's doing, because she's praying every time and learning Arabic every time. She's a good person, but good persons are always followed by jinns. But today we see something unbelievable. The Maréchal shows again his power, his strength, as far as the traditional medicine is concerned, as far as the jinns, the spirit is concerned. So this very lady will be living nicely, will be living happily, because this very jinn has been taken out, and this very jinn will be living here. Ibrahim Nyurga, who is 17 years old, will be staying with Channel Moleso, and will be working with him. So then you see the story there. El Capito Shaitan was here, but now we have Ibrahim Nyurga staying here, and the lady is feeling nice. The lady is staying alone and being able to continue her life. So this is happening on TMS TV, only on TMS TV, on this very hour, in this very house. We're doing something incredible, unbelievable. Keep on following us, and you will be seeing something really interesting.